فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث الرحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ginnaaw bi ñu ñaanale as Cheikh Mouhamadul Muntaxa sun borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal ummata islam bi di dellusiwaat ak yéen rek seen mbokkum taalibe Saliou Ndiaye ci ad-diinu nasiha. ñu ngi tolloon ci cër yi nga xam ne dañ ko war a sàmm. sëñ bi waxoon na nag na ngeen sàmm li nga xam ne mooy seen bët ndax daf na juróomi cër yi kat lu ñu war a sàmm la mu tàmbale woon ci bët nag ni ki la ñuy sàmmee bët mu waxoon la kon kat bët xewal la goo xam ne ku la suñ borom xewale nga war caa jëfandikoo di ko ci jaamu yàlla ay bañ cee def lu naqar yàlla mooy yàlla mooy bañ a nekk rek sa bët bi fu la neex sànni ko fa fu la neex xool ko mu ne nag déedéet dañ la ko def muy xewal goo xam ne ni'ma la mu ne xewal googu nag na nga ko fas yéenee jëfandikoo waaye bañ koo fexe ba muy indi safaan ba ci yow. loolu nag bu ko xamee dana tax nga xam ni nga koy jariñoo lépp la amul njariñ bu ko xool lépp loo xam ne amul njariñ rek na nga fexe ba loolee na nga ko sori ndax dafa yàq sab xol ndax wax nañ la bët ak xol dañoo lëkkaloo ñu ñaar nga xamante ne bi daf koy yàq bu fekkee bët bi baax na rek xol bi baax lañ koy xool waaye bu fekkee la ngay xool ci bët bi baaxu rek xol bi yàqu kon daf koy yàq faysa fasadat al xalbu fasadat nazaru waaye kazaalika faysa fasadat an nazaru fasadat al xalbu lu ci yàqu rek ba ca si yàqu xol bu demee ba dee bët yi moom it duutu xool lu baaxati day daal di yàqu lu bon rek lay daal di jublu moom mooy bànneexam bu fekkee bët bi dafay xool lu xaraam dafay daal di yàq xol bi kon ñoom ñaar lu mat a sàmm lu mat a bàyyi xel la loolu bari na koo xam ne ndeysaan la yàq mbiram rek mooy xool ga muy xool moo dem ba yàq xolam te bu xol bu xasee yàqu nag lu baax dafay jafe mu di ko jëf dutu xalaat lu baax dutu ko jëf maanaam safaan ba daal muy gën a yomb ci moom ci lu baaxati ndax xol bay dee. moo tax kon lu mat a sonne la moom gis boobu te ay ngëneel la nag yu baax yu bari yoo xam ne ngi ci yow ndax boo xoolee bët xewal gi la ci fa ngay gis mbokk yi loolu ku dem ba ñàkk ko na nga xam ne ab gis day xewal gu rëy rëy duñ ci bàyyi xel nag waaye bokk na ci xewal yi gën a rëy mën a yor sa tànk dem fu la soob loolu benn la ci suñ borom defal la sa bëri yi nga bëgg a gis loo bëgg a gis nga mën ko xool rawatina nga ciy xool alxuraan wala xasida gis goo ko gis rek ak jaamu yàlla la waaye ngay gis ak njaboot waaye wala ngay gis say soxna yooyu yëpp muy ay taar yoo xam ne yàlla moo koy def ki nga xam ne da ko nëbb nag ndeysaan dutu mën a gisati loola waaye kiimaan yi suñ borom def ci kaw ci jaww ji ak ci garab yi ak animal li nga xam ne mooy bàyyi may nga koy xool di ci waaru mu doon ay kiimaan yu rëy ki amuti bët nag mënut a xam loola moo tax kon ki yeewu dëgg bëtam yooyu lum ci xool da ciy waaru suñu borom subhanahu wa ta'ala di ci jéem a def ak jaamu yàlla mën na cee xam yàlla
mën na cee bëgg yàlla it nag sopp ko ci lool ndax day xool dara yéemu ca lool na ko suñ bam defee te bu fekkoon amu ne bët du ko man moo tax kon ki xam bëtam yooyu da koy jariñoo ci lu koy jariñ waaye du ko xool ci lu koy lor jamono ji def fi ñu toll moom fa tabarakallah buñ du dellu ci njàngalem sëriñ bi rek kenn ku nekk rek da ngay dund na nga bëgg a dunde loolu nag li muy jur mooy bu ëllëgee mbettee rek lay jur ak perte nga moo tax sëriñ bi dafa waajaloon lépp defal ñu bàyyi ngo ngir ñu mën a mucc kon ku bëgg a mucc sëriñ bi rek mooy fokk ngay topp fa mu digle woon la mu jàngale woon loolu mooy tax a mucc waaye du na xëy na bëgg naa sëriñ bi rek moom ak laa yaakaar ba tax na jéemoo xam ca lam digle dara xamoo la mu tere dara toppoo ko rek yow na nga ko gisee rek nga koy defee soo liggéey ak sëriñ bi du ngeen seq dara moo tax lu mat a moytu la yooyu nag boo koy wax day mel ni rek yow tabarkal da nga diisal waaye déedéet mag ñi fi nekkoon day bi fi sëriñ bi nekkee mosuñoo ñemee lu mel noonu mosuñoo sàggan ci genn anam ndax sëriñ bi da leen jajji ca tombam yooyee ñamat di jàng mu leen di jàngal ci mbind ya ña xamul ñu leen di yar ci ay jëfam ci lañ dem ba am saadata kubra ci lañ dem ba am taxe gu mag a mag a mag loolu nag mu leen ko may loolu li nag muy wéy ba léegi nag dara jógu fi sëriñ bi jógu fi nag sëriñ bi jógu fi cër yooyee ak texe googee ba tey mi ngi fi waaye du ay wax nag ay jëf la jëf yooyu nag bu fekkee xamoo yoon wa doo ci mën a yegg moo tax lu mat di sonne la li ñuy gën a sonn ci ñun mooy mbiri àdduna rek lañ gën a yittewoo sunu programme bi yëpp dafay xëy jëm ci àdduna projet àdduna rek waaye lu jëm ci sunu borom ci sëriñ bi moom ay benn lay doon loolu nag mat nay taxaw di seetlu mat nay jàng di dëpp te xam ne dund gi gàtt na lool yàggut te du wéy loolu nag buñ ko xamee dina tax ñun ñëpp ñuy delluwaat ci njàngam sëriñ bi buñ pare nag kenn ku nekk fexe ci jël ay tomb di ca tàggatu ndax lépp mënoo si ko jël waaye yooyu ñu waxoon yëpp mu ñeenti noonu yooyu par benn nga ci jël di tàggatu di dem boo dem ba mu nooy rek nga jàll ba ci des bu yàggee rek nga nekk dëgg-dëgg ab taalibe kon fi ñu yemoon mooy kaful bashar moom gis boobu nag danga ko war a ñonal ba tey fi nga xam ne moom lañ tegoon sunu baaram ci loolu mooy gis boobu kon ñu doog a ñëw nag ci beneen cër beneen bisim bi wax ne nañ ko sàmm xam nga juróom la waxoon kon gisa ngoog mu ñëw nag amal uznu fa alaykum aydan bi siyaanatihi an il ghana wal fuduli li anna mustamia sharikun al mutakallim mu ne maa ngi lay dénk ba tey nga ñoŋal sab dégg na nga fexe ba li nga xam ne mooy ay caaxaan ak xeeti caaxaan yooyu yëpp ne na nanga ko moytu bañ ko diglu lu mel ni ki ay way ay musique ak ay waxi caaxaan nee na yooyu nanga ko moytu ndax na nga xam ne kat ki nga xam ne mooy diglu kiy wax ñu me ñooy bokk tey jii ki nga xam ne day waxi caaxaan yow nga di ko diglu di ca ree di ca bëgg yaak moom yéen a bokk benn bakkaar bi kii defi caaxaan nga ànd moom ci loolu yéen a bokk lu caaxaan yooyee surtout buñ jàpp ne dañuy ree nii rek déedéet bari na kuy wax ay caaxaan nga di ko diglu defe ne yow bokk ca waaye bakkaar bañ koy bindal lañ lay bindal yow kon nag al mustamia sharikatu al mutakallim kon nag nee na nga moytu loolu bul diglu bul wax sa nopp yi na nga ko sàmm ci loolu
na nga xam ne anal kalaama allazi yaqahu fi lxalbi ibnul aadama bi manzilati taam allazi yaqahu fi jawfihi na nga xam ne wax bu tabbee cib nopp nee na fan la jëm cib xol la jëm dafay mel ne kon léegi taxawaayu ñam lay doon ci biir day daal di regg boo lekkee ba regg rek biir bi day daal di fees dell nee na it diglu noonu la mel diglu it noonu la mel bu tabbee ci nopp day dem ci xol ba dafay dem fees fa dell lépp luy bàkkaar ak i caaxaan soobaa yow danga ciy def fees dell léegi moo tax mu ne kanam na nga xam ne wax bu tabbee cib xol dugg ci nopp bi jaar ci tool ci doomu aadama day mel ne taxawaayu ñam ci biir su fekkee luy jariñe la dana ko jariñ waaye bu dee luy lore da koy lore tey ji boo lekkoon lu bon mu tabbi ci sa biir noonu mu lay lore nee na wax it noonu la mel waaye bu dee luy jariñeet noonu lay def kon lekk gu baax ni muy jariñe doomu aadama ci biiram ak yaramam nee na noonu la wax mel booy diglu lu baax di wax lu baax daf lay jariñ ala kulli xaal day mujj cër yi dañ koy topp day mujj xol yi day baax yaram wi lépp yi rooge day daal di baax xol bi baax waaye bu dee safaan ba nag nee na noonu lay defee nag da koy yàq contraire la koy dal jur kon dafa ngay jariñ wala mu lor ko rek añ bi wala reer bi boo ci lekkee ba regg la ca nekk rek loolu la di ci yow kon wa minhu summun am na lekk ko xam ne tooke la boo ko lekkee tee ko nooy def faatu rek ngay def da lay rey feebar kon amoon faxfasu kon nag wattu leen samaakum seenu dégg bi neen ko mooy neen ko wattu amma laa yaxnikum lépp loo xam du leen jëriñ na ngeen ko moytu ndax wax na la lekk ni muy jëriñ nga xam ne bu doon tookee daf lay alak bu dee luy feebar da lay feebar nee na it wax noonu la mel bu dee wax ju bon wala wax ju ñaaw nee na noonu lay def sa xol la kulli xaal da koy feebar loo day dem ba rey xol ba bu dee poison da koy rey bu loolu feebar def ci xol bi mooy xol bu feebar nag lu baax du ci tabbeti du ci tabbeti nee na ñooy képp na kon na ngeen moytu seen nopp yi di ci dig lu baax alxuraan xasida ay waxtaan wax bokk wax lu baax aw yiw loolu rek nga ci war a wax mu dox ko mun faxfazu samakum na ngeen wattu seenu dégg amma la yaanikum lépp loo xam du leen jariñ rek na ngeen ko moytu kon ndax la ko waral mooy dafay bu ngeen defee noonu day di déglu loo xam ne lu baax la dañ leen amal njariñ dañ leen noppal it nag waaye buñ ko defut lam leen di jugal mooy lu bon ak lu ñaaw rek ci leen jëme fi mu toll bari na koo xam ne mi ngay jëm ci safaan ba lu mel rek moo ko yóbbe mooy xool lu mot a xool wala muy déglu safaan ba fi mu toll bu ngeen xoolee ñi nga xam ne ñooy déglu ay caaxaan ñaara ñooy gën a néew jaamu yàlla du neex ci ñoom def lu baax du leen neex dem ci barab yu baax yi sax du leen neex duñ tam benn yëg-yëg déedéet fi mu toll ñooñu fi mu toll déglu alquran wala déglu xasaayit fi mu toll jafe-jafe doon ci ñoom wala déglu ay hadis lu mel ne Sëñ Sàmbay wala ñu mbokk yi kilifa yu baax yooyu fi mu ñu déglu ko day dis gan ci ñoom lan moo koy waral mooy xol ba la wax yi ñuy déglu la day dem baraay xol ba fi mu toll mënu ñëw déglu boo defoon benn audio sax mu xaw a gudd ñu ne dafa gudd soo defoon yu bari ñu ne kii vocal dafa bari du ko déglu du ko mën a déglu lan moo ko waral mooy xol baa dee fi mu toll pour mu déglu benn son ba mu yegg rek jafe-jafe doon ci moom waxuma naa yu bari nag waaye ki nga xam ne xolam dafa set moom boo loo ci def doyut naan daa gàtt soo ci defoon benn neen mën koo doole nga xam ne toujours mi ngi yàkkamti mu ñëwaat moom lan moo ko mooy xol baa set ndax la ko waral mooy yemi déglu la yemi xool la waaye ki nga xam ne nag fokk fekk ma ngi ci musique ya ma ngi ca théâtre ya ma ngi ca caaxaan ya ma nga ca kooku fi mu toll waxi xaddis yeeg muy waxtaani diine yeeg alxuraan yeeg xasida yëpp dara du ko ci saf amut nga xool bala ndax xal ba ca boppam la yooyu muy xool moom moo ko indi gàllankoor mu feebar nag bu nit ki bu feebaree fi mu toll boo ko joxee lekk du neex ci moom moo ne lekk neex na de fi mu ne sama mbokk njóobe ni buñ siburoon tey boo toggoon ganaar yi gën a neex wala ndawal andi ko day xeeñ ci moom dana yóbbul na génn wala ceeb day xeeñ ci moom
moo ne ceeb ba de xeeñu ceeb ba de ne ak ganaar ya xam nga lan la mooy jëmm jaa feebar rek jëmm jaa feebar feebar gi feebar nag moo tax léegi ñam woowu moom da koy xeeñ lu naqari ba du ko bëgg a jege léegi tamit bakkan ak bët ak xol yi noonu la mel bu xasee feebar rek noonu lay mel fi ñu toll yu baax yëpp noonu lay mel ci moom lu ko jege ci lu baax rek day mel ne si kooku moo xam ne bu ko ëndalee ñam te mu sibru day bëgg mu génn ndax xet gi da koy xeeñ noonu la mel ñoom it kon yàlla ñu yàlla dimbali saxlu ci xalbun salim ba ñu mën a jëfandikoo ndigal suñu borom bi subhanahu wa taala kon mbokk yi ñoo taxalu foofu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh فاسألوا أهل الذكر إن كنتم